Bismillah ni ma ne bismillah tay ku fi xam daañ ni maa ngi way acca leen déglu baara tey wiile way tay mu jar njëgëm ni ma ne bismillah tay ku fi xam daañ ni maa ngi way acca leen déglu baara tey wiile way tay mu jar njëgëm sama góor gi dana ko way ku ko xam-xam ni moo ci yey ba mu nekkee ci mbaax du tey ku ko xam seede nag jubam bu ma yeggee ci ay jëfam bu ma àddoo dangeen ko xam ku ci yàkkamti tax nga dem sama mbég mi de doo ci am bu ma neexoon di ab géwël ndeña baax ñépp laay wayal naaru góor wi ma rëppatal këru lislaam gu mag la jëm ndeka may seeti mat na mbër du ko ndaw yàlla moo ko cër sama waaji de ñam defar ku ca yor réew mu jëm kanam yàlla buur bee ko rangi may taalu njubbim fi taal du fay xamulug deñ ci musul la nay lu mu am jox na koy nitam lu fi waay doon da koy niru lu fi waay doon da koy nuru lu fi waay doon da koy nuru gile tab waa melay nuroo góoru maam Seex xamul beru ku mu gis def ni waa këram lu fi waay doon da koy nuru gile tab waa melay nuroo góoru maam Seex xamul beru ku mu gis def ni waa këram xamulug waa sociwu nitam te xamul xeet ci aw nitam jullit ak njub ga rek la xam fu mu dikkee mu fat këram tundu wi ñépp a xam kile ku bañul seede mbaax gile ku ne nangul nga góor gile ni mu meltiim na ay kemam tundu wi ñépp a xam kile ku bañul seede mbaax gile ku ne nangul na góor gile ni mu meltiim na ay kemam ku ko xam ne mama ko xam ku xamul mbaax de doo ko xam sama góor gi ci ay jëfam lanu koy tuddalew nitam jërëjëf Seyxi Mustafa atu Tijaan ba siiw nga fa te ca kër Mawdo am nga fa loolu la doy yaa seral xolam jërëjëf Seyxi Mustafa atu Tijaan ba siiw nga fa te ca kër Mawdo am nga fa loolu la doy yaa seral xolam Baay Mustafa Faal am nga ndam Baay Mustafa Faal am nga ndam Sëñ Mustafa Faal am nga ndam Maam Mustafa Faal am nga ndam ba nga rëbbee dembaax nga jam mani sooyo moyo hitam tedd nga mbaax nga sànni jam jërëjëf Seyxi Mustafa atu Tijaan ba siiw nga fa te ca kër Mawdo am nga fa loolu la doy yaa seral xolam ko fa dib xeej xam na la ku fa dib soppe naw na la ku ni njóobeen siyaare la góoru maam Cheikh Xadib xadam lu golo gépp lay sago ba amuñ sax ci yow sago ña fay gën far nga leen jago Seexu Tijaan yaa ko gëm taalibey Cheikh yi nañ la def lala waa kër Sëñ Bamba def taalibey Cheikh yi nañ la def lala waa kër Sëñ Bamba def ni nga def ñépp lañ la def ku fi baax jox na la xolam Baay Mustafa Faal am nga ndam
ba nga rëbbee de mbaax nga jam mani soyo moyo itam tedd nga mbaax nga sànni jam gile mbaax daj na tund wi duma wet kon ci tagg wi ku ma feeloo ci sant wi lu mu tutut de am xorom ku mu neex laaj ko waata niim ñani ñokken ni ñooy boroom nde mbiram diine lan ca yem ku fa am Mustafa gërëm ku mu neex laaj ko waata niim ñani ñokken ni ñooy boroom nde mbiram diine lan ca yem ku fa am Mustafa gërëm Luga loo gépp xam na la Makka ak Takko xam na la ni nga siiwee fa xam bala ni nga baaxee la ñépp xam Luga loo gépp xam na la Makka ak Takko xam na la ni nga siiwee fa xam bala ni nga baaxee la ñépp xam Cheikh Sëñ Mustafa dundal te wér Sëñ Mustafa dundal te wér Sëñ Mustafa dundal te wér Baay Mustafa dundal te wér yal na buur tëbbal ak dëgër fiq saw fan te may la wér dëkke la sotti xeewalam Sëñ Mustafa dundal te wér yal na buur tëbbal ak dëgër fiq saw fan te may la wér dëkke la sotti xeewalam Sëñ Mustafa dundal te wér yal na buur tëbbal ak dëgër fiq saw fan te may la wér dëkke la sotti xeewalam yoxo yaa ngi ñu dékk la loxo yaa ngi ñu dékk la yoxo yaa ngi ñu dékk la sànni nu ñaan nu sant la bu nu jekkee ziyaar si la yàlla nan fekk jàmm am yoxo yaa ngi ñu dékk la sànni nu ñaan nu sant la bu nu jekkee ziyaar si la yàlla nan fekk jàmm am taxawal foofu baara géy li nga doon gëstu leer na tey li nga way góor gi ko way ku duloon moom du am xorom yàlla na am ci ay ngërëm yàlla na am ci ay dërëm yàlla na tuufu ci mbégam ku ni amiina nan ci yam barkeb Sëñ Bamba maa ngi ñaan barkeb Maam Mawdo maa ngi ñaan yal na buur yàlla nangu ñaan lu ma way yàlla na am xorom barkeb Sëñ Bamba maa ngi ñaan barkeb Maam Mawdo maa ngi ñaan yal na buur yàlla nangu ñaan lu ma way yàlla na am xorom amiina yéen ne leen amiin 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 barke Muhammadul Amin sang ba xayrul alamin way wu neex wi defi layam amiina yéen ne leen amiin barke Muhammadul Amin sang ba xayrul alamin way wu neex wi defi layam seen mbokk seen xarit Mouhamadou Amine Bara Gueye Abou Mariam numéro bi 76 874 77 74